dalal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu nag yéen ci seen formation bi ñuy def ci WordPress tey nag li ñu leen indil mooy catégorie mooy lan ak lan la lay permettre. Catégorie moom mooy lii tax sa site bi organisé wu daal ci gàttal moom mooy permettre nga catégoriser say publication gi demee noonu. boo bàyyee xel site bi kenn ku nekk par exemple mun nga am benn site boo xamante ne n'importe qui mun na ci dugg, donc kenn ku nekk ak li la yitteel ci site bi. ñii par exemple Infotech moo leen utiliser moo leen yitteel moo tax ñu dugg ci site bi. ñii par exemple ñii sport moo leen yitteel moo tax ñu dugg ci site bi. par exemple ñële laneen làmb moo leen yitteel moo tax ñu dugg ci site bi. par exemple ñële laneen ak laneen moo leen yitteel moo tax ñu dugg ci site bi. donc gis nga ne nit ñi kenn ku nekk ak yitteem, kenn ku nekk ak li tax mu dugg ci sa site. donc loolu day tax nga organiser sa site, catégoriser ko, def loo xamante ne nit ki bu ñëwee publication yi dina organiser wu. voilà pour ñu bañ a tardé rek incha allah mbokk comme ni ngeen gisee nii ci kanamu seeni chaîne bi ngeen nekk, di leen fàttali ngeen abonné chaîne bi, partager vidéo yi, di aimer aussi tamit di commentaire, di ñu laaj question parce que question yooyu ci lañuy sukkandiku di ci def ay vidéo incha allah. donc ba tey ñu ngi ci tableau de bord bi. voilà article defoon nañ ko, xaar ñu dem ci article, tous les articles par exemple ñu xool. boo leen xoolee article bañ koy def créé woon neen benn catégorie santé ak catégorie non classée boo xam ne moom lañ fi fekk. WordPress moom moo ñu ko fiy defal. donc boo xoolee fii di nga gis catégorie, donc publication bu nekk dafay am catégorie. voilà donc publication bu nekk dafay am catégorie, loolu moom mooy tax nga sa publication yi donc jaar yoon ak yu demee na. maintenant ñu xool, donc bu ñu bëggoon changer catégorie bi par exemple non classé bii nii. yéen a ngi fàtte defoon ne modification rapide, donc modification rapide bokk na ci lu mu lay permettre mooy changer catégorie. ñu dindi ko ci non classé def ko ci santé parce que léegi classé wu na, après ñu def mettre à jour. mais loolu tam mën na nekk, donc publication bi donc classé neen ko léegi ci santé, donc ñaari publication yëpp ci catégorie santé la nekk. bu fekkee donc mun nga changer noonu catégorie. te aussi tamit catégorie mun nga ko ajouter ci yoon bi tamit, dugg ci biir publication bi wala nekk ci fi ngay créer publication yaa ngi fii catégorie, donc nga ajouter catégorie. par exemple ma ajouter catégorie sport, donc am naa catégorie sport. voilà du catégorie parenthèse. voilà donc ajouté naa catégorie sport, donc gis nga am naa catégorie santé sport. ma amoon tam beneen catégorie par exemple politique par exemple, donc ma ajouté ko. donc ma amoon par exemple ajouté naa beneen catégorie par exemple technologie par exemple, am naa loolu tamit catégorie. donc doy na, yaakaar naa lii doy na ci catégorie. donc boo ci coché rek xamal ne publication bi moom loolu la jël comme catégorie. donc par exemple publication mënul nekk lii catégorie lii yëpp, donc publication par exemple ma koy catégoriser ci santé, donc damay dindi yi ma mettre à jour. donc publication bi catégorie santé la nekk. donc ñu jéem a defaat yeneen publication rek pour ñu jéem a comprendre lan mooy catégorie. ñu dugg ci site Xarala sàcc fa tey ay blog, donc ñu dem. voilà article baa ngi nii Xarala Academy. voilà donc ñu dem directement ajouter benn article, titre ko, contenu bi, voilà introduction, directement. loolu yëpp jaru ko, nañ jël lii rek. donc lii lañ soxla rek bëriwul. voilà donc lii lañ soxla. maintenant voilà ñu ñëw ci document fii nii nga xam ne foofu la catégorie yi nekk comme ni ngeen ko gisee nii. donc publication bi ci fan la war a bokk, ci fan la technologie wala sport wala santé. par exemple ma classé ko ci technologie, donc public. voilà ñu xool ci ni article yëpp ñu xool comme ni ngeen ko gisee nii am neen article catégorie bii ni article bi technologie la, bi santé boo amoon tamit yeneen article yoo xam par exemple day wax ci sport, même chose ngay def. par exemple ñu dem ñu seet benn site boo xamante ne day wax ci sport rek, bin sport wala canal TV rek.
voilà oui c'est bon, ça marche. Voilà, léegi ma sàcc fi benn article par exemple, donc comme ni ngeen koy gisee nii sàcc fi benn article boo xamante ne sport la, ajouter article. Donc image bi boo ma ko soxla woon dama koy jël, soxlawuma ko moo tax. Même vidéo aussi voilà, am na article donc ma classé ko ci li nga xam ne moom mooy sport comme ni nga koy gisee nii. Donc seen article yi comme ni ngeen koy gisee nii classé wu na. ñu xool si seen site bi en attendant balaa ñoo xoolaat seen site bi niñ changé waat seen thème bi ba pare. Voilà, parce que sparkling bi lañ activé te sparkling dafa laaj personnalisé te dafa guñ li nga xam ne mooy personnalisé, bëgguma fay jaxasoo, donc dañ bàyyi site comment dirais-je thème bi nga xam ne mooy thème par défaut yi ñu xool, donc automatiquement ñu actualiser. Maintenant donc seen site baa ngi nii, article bi ñu bujjee def mu ngi nii, ñu xool. Donc article baa ngi nii, nañ xool fii nii, gis nga fii nii yéen a ngi gis sport, donc mu ngi classé wu si article yi nga xam ne moom mooy sport. Donc ñu demaat si bii ba xam, ñu gis article bi muy classé wu si article yi nga xam ne technologie lay wax. ñu demaat si article bii nii bii muy classé li nga xam ne mooy santé, ñu demaat si article bii ba xam bi muy classé. Donc loolu la, donc comment dirais-je, catégorie daf lay permettre nga organiser sa site web, daf lay permettre tamit gaaw a jot si li nga xam ne moom la ñuy seet si sa site web bi, donc loolu la lay permettre. Voilà, donc catégorie nekkul foofu rek lañ ko mën a jëlee, comme ni nga duggee si article bi dem changer modifier catégorie wala ajouter catégorie, donc am nga benn barre boo xamante ne pour defar catégorie la, moom moo nekk nii. Donc foofu ngay dugg pour créer catégorie comme ni nga koy gisee nii, fii ngay ñëw créer benn catégorie. Par exemple nga ne catégorie bi nii moom mooy nga xalaat benn catégorie boo xamante ne par exemple musique, donc musique ñu catégoriser ko. Donc catégorie parent amu ko, description jaru ko, léegi directement ma ajouter catégorie comme ni nga koy gisee nii, sama catégorie yëpp a ngi nii. Donc su ma neexee supprimer benn catégorie, su ma neexee modifier benn catégorie, donc modifier ko tur beeg yu demee noonu. Aussi tamit chaque fois da ngay gis ñu naan la ay catégorie parent wala yu demee noonu, donc ñu xool lan mooy catégorie parent. Comme par exemple ñu créer beneen catégorie, par exemple ñu ne par exemple mbalax, donc mbalax mi catégorie parent la si musique, donc musique mbalax si biir musique lay nekk quoi, donc automatiquement voilà, donc ajouté naa beneen catégorie parent moom ngay gis nii. Donc tiré, gis nga da ngay gis tiré mbalax si biir musique la nekk, boo duggee musique da nga fay am mbalax, da nga fay am xawma salsa, waaw voilà. Donc moom it ba catégorie parent bi moom mooy musique, donc yooyu yëpp musique. Naka noonu yeneen ni boo amee noonu nga koy def, chaque fois boo gisee tiré bi nga xam ne catégorie musique moom moo ëmb lépp. Donc ñu xool si barre bi nga xam ne article yi, ñeen demaat si article yi jéem a xool ba xam. Donc boo defee modification rapide di nga am catégorie yi. Donc ñu ne par exemple publication bii nii dama ko bëgg a catégoriser si musique, plus précisément si biir mbalax, yaa ngi dégg, wala si biir salsa, donc yooyu yaay xool. Donc musique mbalax, donc ma mettre à jour ko, ñu xoolaat article bi, donc actualiser article bi ñu xool. Donc ñu xool, donc gis nga mbalax virgule comment dire mbalax virgule musique sport, xaw na jaxasoo parce que bon ma xool am na problème bu def mbalax musique sport. Ok, dama gis nga comme ni ngeen koy gisee dama sélectionné ay mbir yu bari moo tax, parce que sport bi bokk ci. Voilà, donc mu ngoog, donc ma mettre à jour ko, donc dina sport bi. Voilà, donc ñu actualiser waat, donc dañuy gis ne mbalax moom mooy catégorie musique si catégorie parent musique la nekk, donc yéen a ngi koy gis nii. Donc publication bi ñu ngi ko catégoriser si biir musique si mbalax, donc noonu la demee. Donc catégoriser nii lii la lay permettre, day tax sa site bi am référencement boo xamante ne nit ki bu ko doon chercher day gaaw si jot ko. Ba tey
ba tey yaa ngi gis étiquette mi ngay gis ni loolu tamit du moo bu bees parce que tag loolu la ñu tuddee tag par exemple benn référencement SEO par exemple nit ki buy rechercher sa site nga tegal ko fa ay texte yoo xamante ne dina ko permettre mu gën a gaaw jot si li nga xam ne moom mooy information yi muy recherche donc ay tag la ku yàgg utiliser YouTube wala Facebook dina ko comprendre. Donc sa publication tey par exemple mun nga si def ay tag donc modifier par exemple ñu def modifier ñu xool donc fii boo xoolee en attendant ma xool permalien ñu tëj catégorie lan lañ soxla sax la lañ soxla si biir catégorie lañ soxla je pense donc luñ soxla mooy tag ok tag yi fan la nekk waaw étiquette mu ngoog donc étiquette yi par exemple ma ne lii lan la publication tu peux compter sur moi mon frère Samuel Eto'o donc sport donc par exemple ma ne ko tag bi Eto'o ma ne ko par exemple Eto'o moom mooy tagu vidéo bi mais tag mun na nekk benn mun na nekk yeneen ak yeneen di gis na ajouté naa benn tag par exemple ma ajouté ko Lionel Messi yaa ngi gis ajouté naa ko ay beneen tag donc mu ngi noonu tag pour référencement pour gaaw a jot si li nga xam ne moom mooy li ngay recherche rek la nekkul loo xam dafay feeñ ci biir publication donc bu ñu xoolee article yëpp ñu xoolaat si tag bi automatiquement di nga gis tag donc yaa ngi gis tag étiquette bii nii étiquette Lionel donc moom laa def si li nga xam ne moom mooy sama tag boobu noonu naka noonu su ma defoon yii nii yëpp tag day affiché wu fii te loolu dafay permettre ki nga xam ne moom mooy recherche vidéo bi wala publication bi mu gaaw si gis li nga xam ne moom mooy kii bi résultat bi comme boo xoolee site Bein Sport par exemple xoolal tag yi mu teg si publication bi Ronaldinho Samuel Eto'o FC Barça La Liga gis nga loolu c'est-à-dire mooy koo xamante ne dafa rechercher La Liga bokk na si résultat yi mu koy indil donc publication bi donc loolu moom mooy tag si kaw gàttal donc daal si gàttal moom mooy lii mooy catégorie daf lay permettre nga organiser sa page web donc organiser lépp si mu yomb nit ki bu ñëwee di seet nga yombalal ko mbokk yi lii lañ leen indiloon tey si catégorie ba beneen yoon si beneen tutoriel incha allah.